rawati nak yow peul mu xam ni ngay nek ci nap bi gep ko xam xam ni nap bi mu ci jour bu am importance kon nak dina jajjul baax ci liggey bi dina xam ni fi mom campagne nañ la ba pare avant ni ñew kon ñaka gis mbolo bu mu tax nga yaakar ni Fass Boye dañ ñew ci ganam faal yépp ñu ci ganam marir yaang ci ganam mo yaang ci ganam yépp ñu ci ganam ki moy président Fass ci ganam ak li wër dëkk Fass ak li ko wër ci ganam président mo nekk ni ñepp andono la ñu joxata loxo mbolo nekk ben fojir nekk ci ganam président Ousmane Cis ndax mo nga yalla dogal mu nekk ci ñun kanam ci ñu yaakaru ñu jul geej kon ñu politique pour ar suñu geej tax ñu taxawal kurel bi jël président Pierre Mbouk jiital ko ci waaw biñ ko ci jiital ak légui depuis 2022 ba légui 2024 ñu ci 2 ans nek kurel go xam ñu dox di def jéego yu am solo ci Sénégal même ñu dem ci walu gouvernement ba ci gouvernement bi fi nek ni man nak délégation bi nak mon Pierre moy président bi man moy coordinateur national wané na dayo gi nga xamanteni ñom cërale nañ ko nap bi waaw dayo bobu nak tax na président Pierre am obligation ak mouvement bi japp nañ ni képp ko xamanteni da nga yëngu ci nap ñu japp nañ ni da nga ci bok ndax képp ku yëngu ci nap avancement nap nga bëgg mu japp ni kon dañu wara jog dem ci littoral fan ye ci ginnaw ñi ngi won côté petite côte bi commencé ko mbour ba jiwalo ji fer biñu wañiko ñu dem dar fekke ji def ndar ba pare fekke meeting Ousmane Sonko bi dembu dembu mom gisante na ko Ousmane Sonko parce que def na ni comme ni ko Ablaye wax leen fi mom dotu ñu laacc pem xam nañu kan moy pem ci taxawayam ci yitem ak yermande ak man def lu bax ci dekk mais ñun ñi nga xamni dañu jaxaso yeen xam yeen ñi fi tok compétent bi ngeen am ak activité yeen di yëngu ak di leen mol jaral mol mol jaral ñun xam nañu yeen yene ñi xam nañu système di leen tax jox mais ñi ñu nekkal tamit toujours dañ leen di wax yeen qualité yi ngeen doot ak tank yi ngeen di taxawé ak position bi ngeen taxawé ñom ñi ñu nekkal fi toujours ñun dañ leen di wax lool ba tax père Fass Boye xalé yu gën ndaw sax xalé bé ram sax soko ni won père même bu masul gis père dana la wax ni la xamna père parce que jëf ju rafet ni mu jëf fi ci dëkk bi kenn doon ko fatte def na fi lo xamni ci dëkk bi ni ne ni kenn doon ko fatte ci addu kon lepp lo xamni daf ci nek di yëngu wala mu bëgg ke nit ku dëkk Fass yeg ni père nga ci lool dana ci duggal loxam dana nga jappal dawa ci nag nak biñu xamé ni yeen ni da ngeen jog pour dolel mol bi waye da ngeen jog pour soxali mol bi lolou dañ ci and ak yeen 100% di ci am bekté bu baax nak di rafetlu aussi tamit ñew bi massa bu Ablaye ñam dëgg Alaaj Diouri ak xalé yi fi représenté passé ak kilifa yi ma fekk vraiment damay am mbékté ak Fass Boye mom sama Fass Boye ndax barki dem bo ndjay dafa am ben station bu tecc fi ma fi indi won ku ko dafa ñu ni ma wa ñoma président Kébi bi woma ni ma président dama bëgg ñu ubbi ko ma indil ko ko ani ko manuma ko ubbi waaye dinaa ne indil ko ko ubbi parce que loolu lépp pour wane coofeel bu ma am ci dëkk bi ak waa dëkk bi tamit coofeel bu ñu am ci man ndax nekk naa fi di liggéey station gis niñ ma téye dama comporté ñoom père Massa ñëpp Diouri entreprise lañ yor waruñu ko fowe waruñu nangu suñu géej nekk ci crise manuma d' accord nag ñoo xam ne def nañ fi 12 ans wan ñi li ñu man échoué ci seen yoon teg ñu lu metti loo xam ne kenn teguñu ko woon mu metti loolu ñu xam ko parce que man li ma doon wax du ma tante wu ma woon di wax mu yóbbu nañ ma dig ñi ñëpp ñëw nañ dig keroog di ma soutenir mais dama yor li ma yor ku ma ko tegal nga daw ku ma ko tegal nga daw parce que dañ fi indi 56 navires chinois bata bu jine gudde nga 40 mètres am nga largeur presque 8 mètres bata bu jine man nga yab 400 tonnes ou 500 tonnes ñi leen fi indi di ay prêt non ay nit yoo xam ne ñoo leen fi indi amuñu bato mais dañu am pourcentage 10% ci bata bi bata bi dama xam dëkk bi mu jóge fiñ ko defare fi mu mas a jaar nap ba bi mu exce Sénégal moo tax ma taxaw doon ko yuuxu bu ñu tëmba bata yooyu bi ñu leen tëmbalee nañ am problème ba pare dañ leen a may licence yoo xam ne dañuy napp sax lu bokkul ak liñ leen may parce que bata bu ñu leen a sompaat ngay napp jënu kaw ndox ci nga war a yem waaye nga yor mbaal moo xam ne da ngay napp jënu suuf bu leen bu jënu kaw ndax amul jën nga soob sa mbaalu jënu suuf
mais lool fan lañ jëm waxuma nak ñi fi fekkon ay gay pêche ay ipms tant d'autres ñoo ñu fi fekkon ñep prêt noy ñew duggu ci waat union européenne ñew duggu ci waat té ñun ñoy ay sénégal mëna nappi jëlu ñew jaay ñom dañu wara indi ay auto wala ñu indi ay container ñew taxaw fi xaar ñu ablay ñan jënd pa masar nappi ñu jaay leen ñoon ñu dem jaay mu économie bi duggu ci réew mi mais ñom ci geej lañuy nappé photo ñew débarquer leen ci geej yobbu suñu jëm peut-être napp kat yu bari comprendre ñu lay jaboliser ak sénégal dula waxal lo xamni du deug mais yow nga taxaw ci sa position ndegam bobu lañ leen ragalo tay duñ leen ragal président ousmane sonko nak lamako wax dama ne ko ben point rek lay wax ak yow moy askan dina top xamal liñ la top yalla nga yaakar yalla momu mo fi nek waye da nga tek ko askan wi la top rawati na nak askanu na ba demb wax na ak mom ndar lol rek la ko wax niko nap ci jatara parce que ndar la nek nap tay ku deglu discours yi mu wax ndar demb xamne wax na ci nap ci lu beuri ndar parce que nak ñu nap ji lañ am amara amna yeneen métier mais sama wajur bu goor daf ma waxon ni man nap bi nang ko wax ba yalla jël bu ko massa wor parce que lim la defal motax manon na dem def leneen mais duma suma xey nap lay contrôler mom lay lijeenti dogo wax leneen lumay may dara parce que nap la yaakar budu won nap ken duma deej ken duma xam duma am dara parce que lima am yeb nak ci gal la machine ak ci essence kon dama bok ci gi nga xam ni bu ma day jël suma alal daf ko ci bamu jeex pour nap defor dama koy sante yaal parce samay doom ngi capitaine ay gal di dem di mbal di terre yor samay filatu kon te moñu dal ñu ñuy fi tok ñep tax moy geej gu defal ku gis Omar Diaw ni daf koy faral di wax neena man amon na gal amatuma gal journaliste la waye lu defar geej dama ci daw bay bëgg de mo dal marier ñi ñu nak ta xéni mu ngi ubbe ni ñi ñu ngi commencé ñew leg nak ni ñu bëgg moy fal nañ président de la république da ngay dégg opposant ñom ñofi nekkon demb ak barki demb dafa ñu fi dara éliminer lañ ne mais ñom li tax ñuy xëccu assemblée bi ñen ñi pour immunité parlementaire li ñu jël ci réew mi rawalé ko pour lu ñu def ba ar sen bop ñen ñi loolo leen tax ñeneen ñi pour bloquer régime bi fi ne mu baña liggéey parce que xam nañ ñi dañuy liggéey ñi buñu liggéey yett lañuy ut fekk leen fañu ne parce que nit ñi dañ ci dé nit ñi dañ ci fébar nit ñi dañ leen ci tej kasse nit ñi dañ ci laabo kon ñi xam nañ li top seen ginnaw kon nak li ñuy ñaan wa Fass Boye xam nañ ni fi dekk la bo xamni dekkou kiliftef la mais li ñuy ñaan rek moy ñu gagner jox leen doole parce que dootu ñu am lu ñu layi jox nañ leen présidence jox nañ leen assemblée nationale ñun askane dañuy tok jakarlo ak ñom di leen xol ganna xé fi tay bu mo ng dara yam bari na ci bëss yo xamni bu sa doom bi tëm da nga yor cruz te fi buñ fi défé ay brise lame defar fi port de pêche day dée comme Mauritanie parce que fii Mauritanie yëpp géej gu mag Mauritanie géejam léegi fi ñu def port de pêche nu la neex ngay duggee nu la neex ngay costé parce que xam nañ ni géej gi am na lu ko mën a rey ba mu dee ba nga xam ne booy teere mooli du ñu tooy dañuy taf seen gaal yéeg si yébbi seen jën ci port bi solu seen yére yéegaat ci gaar gi ndox du la laal xanaa mu tis ci biir nii benn étranger jóge fële évaluer wuñu géej gi ñu koy dagal ay licence muy napp suñu jën di ko yóbbu te ñun doomu réew mi ñu mën ko napp parce que ñun ñoo yóbbu Mauritanie napp jàngal leen ko ñoo ko yóbbu Bissau ba Liberia ñoo fa nekk suñu ay moola fa nekk kon ñun ñooñu waruñu foowee suñu géej géej gi ku koy foowee rek da nga xamul li muy génne ak li mu mën a def nettali naa leen ci léegi tuuti temps bi moo xat mais daal vraiment li ñu fi indi mooy comme niñ ko waxee parce que député dafa am solo parce que am na loo xam ne bu ngeen ko mënul wax Fass Boye moom ngeen koy jox man daaru Koudos am naa fa station mais xawma woon ni commune bi egsi na ba fii am na yor naa fa station mais tey jii ak ku leen mën a gëmloo ni leen mën na defar fi ñu toll nii ku dul état da leen naa li ñu leen teg fii ci ay jircon ak seeni tool ak li ñu war a def loolu état rek moo ko mën a porté te ku déglu président Ousmane Sonko dem nee na waa ndar jafere gii ñu nangu ci yéen 8 récif artificiel tubaab bi signé ak yéen ni bu ne 3 milliards la dañ ne dafa cher 3 milliards dinañ defal 8 yëpp parce que ñoo ko signé ak yéen parce que xaj na ci gaz bi mais wax na démb mu ni gaz bi day jeex mais géej gi daf fiy des kon du ñu nangu gaz bi yàq géej